Voilà, mu kenn ku ci nekk ñu ngi lay nuyu ci sa tour di la ci sa sante. Man la Tafa Diop bokk ASC Sitalamine. Représenté fi wa ASC Sitalamine. Li nak dafa nekk lo xamanteni dañ koy rafetlu dal. Li woné na ni Sitalamine ñepp ben lañu dal ño bokk nday bokk bay. Zess bi pass yi di def mënu ñu luddul diko rafetlu diko ñaanal Yalla aussi tamit xam nga limu bëgg mom moko xam dal. Al sun borom gëna ibbi xéewal yi xam nga mu nekk lo xamanteni chaque année dina ko def dal lol dal lañ ci am cadeau yo xamanteni don nañ ko ci sanni dal ma ngi tuddu Abdou Khadir Ndiaye suis le trésorier de l'ASC Natangé donc ma fi téwal ASC Natangé bi yépp donc geste bi passé di def ñoo ngi koy rafetlu bu baaxa baaxa baax diko ñaanal suñu borom yokku ko parce que nit mom lum la jappalé ci dolem rek mëno lu ne ko jëlë jëf donc té defaluñ ko ñun donc defal nako zone bi yépp kon donc ñoo ngi koy ñaanal passé di ñoo lay ñaanal bu baax Yalla suñu borom yok sewër sak gën la taxaw bu baaxa baaxa baax contane nañ nak bu baax parce que tamit nit mom luñ la jappalé rek mëno wax lu dul jërëjëf donc ñoo naan la jërëjëf jërëjëf voilà je parle au nom de l'ASC Thiossan je pense que aujourd'hui li ngeen ñu indil fi vraiment surprise de bo xamné réna suñu ba dal parce que on s'y attendait le moins boy bi limu def nak vraiment ñong koy rafetlu et limay wax ni ci tour ASC bi lay wax kenen ku fi nekkone je pense que limay wax rek lay wax quoi et puis boy bi liñ koy souhaiter aussi moy carrièream yalla dem ba njott mom lamu xalat amin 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 et puis il peut réussir et on le suit de très près aussi parce que xamnañu talentum xamnañu ci famille bi mu bok aussi moi je pense que ko xam famille sar vraiment xam ñom bibi sar xam ñom ñom bay lay je pense que j'ai joué même avec lui je le connais kon vraiment li geste bu noble la vraiment ñong koy féliciter diko encourager et ensuite diko remercier quoi c'est très joli vraiment li mom nice na quoi deug la vraiment geste bi rafetna merci beaucoup ki rafetna voilà c'est ça ok ziar na len bu baakha baax di contane ci visite bi ngeen ñew fi di contane bu baax itam ci geste bi nga xamni sunu frère def nako jëmele ko ci ASC yi nga xamni ñom ñoo nek ci zone bi yépp vraiment ñu ngi koy remercier bu baakha baax diko ñaanal Yalla bu baakha baax diko ñaanal ci carrièream Yalla na Yalla sam ko ar ko Yalla may ko carrière bu gudd fep fo xamni ñu ngi fay dégg jour yu mag yi ñu ngi ñaanal Yalla ñu ngi koy ñaanal Yalla Yalla yobbu ko fo upp fofu ndax mbir mi mom kenn mom ko té mérité na lool kuy def lu baax Yalla dina la fay lu baax ñu ngi koy ñaanal Yalla gis nañ ko bu yag ba légui li geste yi muy def envers ASC yu bari ak surtout wal dan gi nga xamni fa la bok diko def ndax tamit loy def jital ko say mbok jaadu na ci bu nit gisé lool xamna ni koku nit ku baax la kon ñu ngi rafetlu jëf joju rawati nak bimu ko yaatalé ci côté bi yépp diko ñaanal Yalla Yalla na Yalla sam ko Yalla na Yalla ar ko Yalla na Yalla fay ko bu baaxa baax gëreem lé nit tam yeen ñi nga xamni yeen ñi yeena ñew fi tay ci turam diko di leen ñaanal Yalla parce que xeyna encadrement bu baax mo waral mu def jëf ji ndax amna num doon démé mënon ngeen ko yamalé waldan rek mu yam fa defal leen ko mais jappalé ngeen ko jappalé go xamni moy xelal ngeen ko pour mu meuna jappalé yenen équipe yi nek fi kon ñu ngi ñaan Yalla yeen seen and bi Yalla nako Yalla saxal di ñaanal parents am yeek xaritam yeek ñep ñu ngi leen di ñaanal Yalla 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 dolu seen sutura vraiment contane nañ bu baaxa baax ci touru ASC parcel yeb ñu ngi leen di remercier bu baaxa baax diko remercier ne ko gëreem nañ ko sant nañ ko bu baaxa baax Yalla Yalla doli ko jam assalam or je permettez moi de me présenter man la Ousmane Diédjou di trésorier ASC bi donc tay ji di rafetlu initiative bi ñu jup ci à l'encontre de notre ASC qui est l'ASC la dior muy ben dom ties bu ko def buñ ko may diko ñaanal aussi ligueng bi muy tambali yalla na doon début d'une belle carrière ba nga xamni équipe nationale dina fa delu ci wat mu doon sagu ties ci ndamu ties ñun ñu ngi ci ginaam aussi ñu ngi koy féliciter ci contrat bu bes bi diko ci ñaanal aussi carrière brillante carrière évidemment ci kan bu ñu jup ci ak prochain mondial aussi au nom de la CLA Dior yep kon bi yep ñu ngi koy jaajeufal ñu ko ci remercier merci beaucoup jaajeuf wa wa assalamu alaykum ma ngi tuddu Badara Diédjou dekk fi ni ci Fayou bon avant tout dañi rafetlu bu baax baax li ni nga xamne tay sunu mak sunu xarit moko def muy Sidi Sarr tay lo bi nga xamne ni mom la jox ay sé joko da Fayou ñuko ci sante diko ci gëreum
diga ci ñaanal tamit lepp lu mu bëgg ci biir xolam mo moko xam diga ñaanal tamit xewul bi gëna yok ñu dégg ko ci yeneen club yi mag benessa li mom amuñu luddul contante ci je parle nak au nom de laïcé djoko da fayu kep kuy doomu fayu rek contante nga ci acte bu nga xamni ni mom la def parce que acte symbolique la acte de bravoure la acte bu nañ sa dal ñu dal amuñu luddul di ci contante ma bu baakha baax benessa contante nañ ci tere djof Ali Khalifa wa assalamu alaykum gay wa ñi ngi leen nuyu Khalifa Diop la bok ci AIC bi di ancien footballeur nek ci di jappalé Mamadou ak Khadim mi affaire dama dal vraiment ñi ngi leen di remercier ba ñi ngi leen remercier baax baax ci initiative bi contane nañ lool nak affaire di sante boy bi diko ñaanal yalla baax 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 wa ndax fi ak Waldane limu wax sax jour rek ben la wa Waldane ak Tundu yaakar naan ku leen xam deug xam seen histoire xam ni ben la affaire dama dal kon nak ñi ngi koy ñaan lu mën ran bu deene mu mën lu ko raw dem rek may waxtan sa ben xarit man mang koy naan signé boy bi signé na Ligue 1 affaire dama vraiment mu koy rafetlu du ki lool dal yalla nako yalla jappale yalla taxaw ko baaxa baaxa baax ba mu dem ba championnat fi championnat bi yam championnat Angleterre ba mu fay signé affaire yalla mën nako yalla nako yalla defal dal yalla sam ko ar ko baaxa baax mu sul ko ci chat wa grand ñi lay remercier vraiment di la ki ndax lepp yotane yow bu ko ki won nga bañ tan ko def ko fi wala du ko def dal kon nak yow mi and gaay ni nangu mu def ko kon ñi lay remercier yow tamit bu baax dal di la ñaanal dal waaw ñu leen ñaanal baaxa baax waaw merci donc de la part au nom de l'AIC Diankene donc vraiment ñuy gërëm Sidi ci li acte bi donc je pense faté wala ties quoi donc wa ties faté wuñ ko ñu yok ñaan yalla yok xewal yi puis may ko wër hein lim ci wut yalla nako yalla may ndam comme que ñu wess ñotam quoi vraiment c'est une fierté et puis am nañ ci contant de mu reuy quoi bu reuy OK merci beaucoup C'est bon, hein? Salam alaikum. Je suis Ousmane Fall, délégué de l'AIC Yondam. Je suis venu à commencer avec le président Baylay et Ousmane Frère aussi. Je suis venu à la gestion de la gestion. Je suis venu à la gestion de la gestion. Je suis venu à la gestion de la gestion. Parce que la gestion de la gestion est entre Yondam et Walidane. Donc, si on le fait, on le fait. On le fait, on le fait. Mom na ñepp di xaar ci mom kon ma sha Allah yalla nako yalla yox bu mu yok ko te lu mu bëgg ci carrière footballam yalla nako yalla defal yalla doon ballon d'or africain yalla mën dox la yalla nako yalla def bon damay wax ci touru président Mbaye certes nek fi mais dafa melni ma fi ndax Yondam fu nek ku nek mën na wax ci tour ku nek ndax ñun nonu ñu dundé encore une fois diko ñaanal ndax ku soxla ñaan la ndax milier bu mu nek c'est un milier bo xamna ni xawna metti lool ndax ñu ci nek don ay licencié bari nañu te ñoo bokk bëgg bëgg kon lu mu bëgg moko xam yalla nako yalla defal encore une fois président Baylay Ousmane ma leen gëreum di leen sante OK merci OK bismillahir rahmanir rahim ons billahi minas shaitanir rajim yalla nañ yalla defal jamm defal ko mbolo mi jilit kon nak li dañ ci contane parce que ñun ñi ay sportif rek lañu lolu tax ñuy tamit toujours ñu ngi ci terrain bi di ñaax xalé yi di leen xol di leen jubanti kon nak li dañ ci contane yalla nañ yalla defal jamm defal ko mbolo mu julit seydou diop kay bo amé lo ci wax nga ñew hein waaw ñu ko débalé hein kado mo ngi koy waaw waaw mais salam alaykum waaw c'est l'AIC atomique bon li bu ngeen ko gisee l'international Sidi Sarr bon mom mo ñew vraiment indil ñu collègue indil ñu duñ koy waxe sax ballon yi yeb ak dossard yi mom mo ñu ko may yoni papam ak ay colonel yo xamne ñom la fi andal li waral li nak moy dañoo ben membre bo xamne bok suñu ñun muy Tafa Sarr bo xamne bon colonel la ci Sidi biñu démé kërëm waxtaan ak mom jox ko lettre vraiment li muy jox sax ñun ëpp na ñort li ñu doon xaar ci mom parce que duñ ko bind ben lettre rek parce que dañu japp ni Sidi nekatul Sidi Waldane rek nekatul Sidi ties la légui parce que boy set estal la jor bi ñu tijji tay dafa tombé ak génération ñum Sidi Sarr té très franchement li danaka bopam lu ko défal parce que AIC atomique dañu japp ni heure bu Sidi Sarr waré dem football yi ñu dañu war def ay car bu ko déré sax ñu yenn lé parce que suñu dom moy football ñun Sidi Sarr dañu japp ni dafa bok suñu Sidi suñu dom la japp nañ Sidi wu atomique la kon li mu def nay tay nañ japp ni mo bopam lako defal bon ñing leen remercier nak parce que remerciement bi moy mënu nako sey baña fek mais comme xalaat nañu ba xam dafa bok suñu dinañ ko wanni bok ñaara koy dox mbok ñaara koy def moy ñu solé won suñu tank dem ba Sidi waxtaan ak mom Sidi aussi goré xalaat ñu ñëwaat en retour xamné mom parce que mësu sol may AIC atomique mais Sidi wan nañ Sidi ciet la parce que li ni ma leen gisé dafa leen ko atomique rek da ngeen yeneen AIC ak yeneen
kon nak dañuy lancer un appel ay ces ciess ñu xamni suñu doom mom mom la yalla def tay mu nek ci buntu équipe nationale ñukoy ñaanal nak que ni équipe nationale li top yalla dak li romb ci mom ta mu xamna ñun xawma ñun mais AC Atomique ñun mom takku nañ pour derrière sidi ba nga dafa tamit su ben col bo xamna moy l'international Habib Diallo da naka ñom ñaar mën nañ ni ñom lay doomu ciess ta mom su ñun la soké ko kon buñuy wax la leen bo la ñom ñep xamal dal père vraiment ñi ngi gëreum sidi AC Atomique ñi ngi koy gëreum ta suñu relation ak mom commencé gul sax parce que li vraiment c'est na suñu xol li trop parce que AC dañuy jital ay nit mais maire ci koñ bak pa yek ñom ñep ci lañ bok sa terang gi ñom ñep ñu yegg dinañ ko yegg bëggé wu ko ñu da ngeen fekk sax match am fi bëggé wuñ ko ñoo bëggoon mu doon événement bu bak mais li da ngeen indi rek AC dafa bëri mais comme tan ngeen ñu té rek lañ wone aussi li dañ ko réceptionner rek mais dinañ def lo xamnañ xamna ñu ñu ci ginaaw sidi vraiment content nañ trop vraiment AC Atomique sidi xamni ñu ngi ci ginaawam content nañ trop franchement c'est bon ouais man je me présente à mon tour Ndiawar Diack bon di len remercier tamit si li ngeen def en geste bi mom rafet na trop content nañ dal content nañ trop si yeen surtout Pape Ndaw mom xamantene bu baax on se connaît merci encore merci beaucoup ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tour ak sa sante di leen ziaré di leen ballu ak ci jullu gi ñu joggé di ñaan yalla bo la ñu baal ñun ñëpp di contant ci li nga xamni suñu frère def nako muy Sidi Sarr Sidi mom danaka mo ngi ñun ben lañ suñu papa ji danaka mo ñu bolé yulif danaka demb rek ñi ngi déggenté mu wax mako manako lool mom dina ko rafetlu bu baaxa baax après ci la wo Modou Awmi dal ko koy wax man ko ferde wonama ne ma kat sidi da am yenn affaire yo xamni kat da ko jox equipe bi te étoile tamit da bok ci equipe yi nga xamni tan nañ len pour jox len ci affaire yoy non ma rafetlu ko lol ñun nak amuñu len luñu def luñu gën ko ñaanal rek insha allah rabbi lepp lo xamni gën na ci mom yalla nako yalla defal fi nga xamni nek nafa yalla nako yalla defal mu am saison bu baax parce que suñu fierté la waxuma ñun ñi rek mais fierté Sénégal la rot nañ ciéssu way parce que lepp lo xamni mi ko def ci équipe nationale ñun ciéss dañ ci bëgg dañ ci contane parce que bo xolé ciéss gëj na am jour bu nek équipe nationale kon Sidi bu nekké équipe nationale difa def lam fay def ñun ciéssu way suñu fierté la kon duñu am lén lu ñuy def dudul gën ko ñaanal yalla yalla gën ko may wër yalla gën ko may taxaway ba lepp lo xamni mi ngi koy def ci équipe bi nga xamni fa la nek muy nim ak équipe bi nga xamni muy équipe nationale lepp lo xamni bëgg nako fa yalla nako yalla defal te papam ji tamit fekk ci lu bare ndax mom amul benn problème manako amul benn problème day jigi jigi prince ay dañu wo ñuy toñante di waxtaan ak ki nga xamni moy sama xarit di bass danaka buma xamé sidi bass mi motax ma xam ko manit duma am lenn luma def luddul diko ñaanal lepp lo xamni bëgg nako yalla nako yalla defal ci baraka la ilaha illallah muhammadu rasulullah kaddu gi ma jël nak mang koy jël ci suñu kaddu capitaine muy pape ndax pape mom danaka mom moy suñu lepp pape mom neena bu ñepp melon ni mom kon senegal dina dox parce que mom day def limuy def te du ci bolé wax yaruna man neena lima gëna neex ci mom moy pape man na limuy man ba paré te bu heureu entraînement bu ñé 4h bo diggé 4h moy la car fekk ko ci terrain ba te mon na wax ni kat man may capitaine équipe man na tok ba ñepp ñew ma soga ñew même ba ci regroupement bo diggé mom nga fi fekk kon kaddu yi ñuy wax ñu koy wax ci kanamu pap momit lepp lu mu bëgg yalla nako yalla defal bu deene momit ñu mën ko di sétane ci club yu maggi lepp lo xamni jurna ci ñu xamni ci suñu bot bi ci dëng nit ñu xamni ci man la assalamu alaykum wa rahmatullah waaw dañuy wax assalamu alaykum wa rahmatullah di balu ak ñop di bal ñop yalla nañ yalla may ñu fekk ay ati at donc damay ñew ci sujet bi direct rek sujet bi nga xamni daf ñu neex ñun ciéss wa yop mi acte bi Sidi Sarr def muy acte bu rafet tay ci tay li agay mi wax lolo am parce que nun Sidi Sarr acte bi mu def dama ni suma sañay wax c'est une première goulette parce que nit ki bu ragalé limuy wax rek du dem goulette parce que ñu fi nek ay internationaux bëre won ñu fi doon génné di voyager bëre won nu musu ñoo dajalé AC yup tek leen indi leen di leen defal li ben AC rek lañuy jël mi sen AC koñ def ko su wéso jeexna mais mom dafa masalé ciess yup ciess aka saf sportu ciess aka saf limu def nak man en tant que technicien kuma gis xamne man affaire tiaxan damu ma ci
ken saxuluma soukar ken saxuluma lem donc li mu def dama ngay wax yenen element yi nga xamni am nan sens genn dem am sens nek ay international dem nan jappale doomu ties way nan jappale ñep mais surtout doomu ties way nan jappale football sport ties dem kanam nous lool lañu ñaan di ci profiter nak di féliciter ki nga xamni tam moy papam su ko nekkon tam li domam indi ay millions lay joxe ni su ko melone nenon da kay def mais lool du jukkom mom da doon dimbali ti fekk domam demagul kon bu defé acte bi dañuy wax ni lool rafetna mu jël auto di wër di joxe affaire yi ci kanamam du xol ni mi doxé kok dañuy wax ni lool rafetna di gëreum wa télé bi muy ties TV di leen gëreum bu baaxa baax ndax tay bu espoir ties jëmé kanam télé bi ci la bok man damay tok sama kër di sét chaîne yi gis lo xamni musuma ko gis bi télé yi di am ba lég makay sétane ci espoir kon nak di wax yanna jëm kanam liñ ci bëgg yi ci affaire espoir bi avancer ak leneen ak télé bi yop yanna jëm kanam di wax nak ci tourou étoile yop nit ñi ngi gëreum Sidi Sarr man entraîneur la suba ma nek fi gëna suba ma nek fi mais man espoir ma ñor li Sidi defal ma ñor je suis un entraîneur bo xamni damay dem ci club civil bu championna joté damay yor club ci liguey kon li Sidi Sarr wax ñeneen ñi nañ ci gor gorlu bañ yag bañ mu soré li ci mënte am tam ñi ngi wax Sidi Sarr ci kaw ci kanam yalla bu la ciat dugg li ngay yootu yalla la ko suñu borom bi defal li nga sédélé bu dewone yalla la ko yalla dilaka defal nga ké man ba bo fubalé ba jéxal diko continuer diko def ci cartoon yalla ak yenente bi ci barké Seigne Babacar ci bima gëm ah ok bon merci beaucoup Sidi ci acte bi mu def donc jaaré ko tay ji ni ci papam lolay woné né c'est un acte vraiment fort parce que nit ki boulay may wajuram indi ko ça veut dire que lo xamné il a l'aval de son de ses parents donc il a aussi la bénédiction de ses parents ñung koy remercier bu baakha baax ci acte bi mu def donc yalla may ko force ak pouvoir donc muy diko def pour toutes les AIC de Thiès donc ñung ko ci remercier bu baax diko ñaanal aussi yalla may ko mu def une très belle carrière donc mu am ci ay ndam yu bari bari am ci ay succès yu bari bari am ci ay club yu bari bari il est déjà une fierté pour Thiès donc dañ ko ci remercier bu baakha baax diko sante diko gëreum donc le fait que mu xalat AIC Galawar donc may ko jeu de dossard ak ay ballon de football donc ñu ko ci remercier bu baakha baax li ça va nous aider ça va aussi nous motiver hein? Parce que mu ngi participer vraiment ci le football thiessois mu ngi participer ci le développement du football thiessois et c'est son rôle le plus absolu bu ko ci defutone ken du ko ci condamner mais bu ko defé aussi dañ ko ci remercier bu baakha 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 baax surtout ci occasion yu melni ci période yu nga xamné équipe bi dañ koy soxla dañuy soxla ay balle dañuy soxla ay dossard mu def acte bu melni donc dañ ko ci remercier bu baakha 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 baax donc téwou fi mais jotali len ko suñuy remerciement bu baakha baax merci allo Souane Sarr di papa bu ndaw ci Sidi Sarr donc ma ñëw fi di wax ci au nom de Sidi Sarr ak papam ak ñaari frère yu nekk sama ginnaw c'est que ay copain bro Tafa Sarr aussi ni donc ñu jéxal ben tournée bo xamanteni dañ ko doon def pour céder ay dons équipement ballon ak dossard yo xamanteni Sidi Sarr moko may quelques AIC de Thiès donc di rafetlu lolu té si daw ci moment biñ tollon ni yëkëti won ay jeu loisir may ko waldan ñi ñom interroger won li la waxon rek mané Sidi Sarr du doom waldan kessé quoi légui doom Thiessoa ñëpp la bo ñi ngi dajé wara dajé djibo ben match donc ñukay gëna ñaanal diko ñaax surtout lolu diko ñaax salandi bi mu am ni muy nimbi yalla defal ko ci jamm han mu jël ko ci setané ba paré limu bëgg fofu rek yalla ko yalla defal quoi diko ñaanal bu baax diko ñaanal dal yalla dal mo xam limu bëgg dal yalla defal ko ko lepp lu nga xamanteni bëgg nako ci football bi muy clubam muy équipe nationale ak lepp yalla defal ko ko diko ñaanal dal ok merci.